yéen a ngi ci jàmm. moo ngi leen di ziyaar bu baax a baax. alhamdulillah. barakallahu fikum. waaw, maanaam nit ki léegu-léeg day dem ba yëg ci ab xolam ni ak imaanam dafa wàcc. loolu léegu-léeg day dal nit. xol ci arab mooy qalbun. loolu boo ko seetloo baat bi dëgg mooy soppiku, maanaam luy wëlbatiku saa yu nekk. xolub jaam bi nag léegoo-léeg day wëlbatiku jëm ci lii, léegoo-léeg mu wëlbatiku jëm ci lii. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, nee na li ëpp liy gën a wëlbatiku ci nit mooy xol. waaye nag xol ci boppam ak gëm yàllaam day yokku, maanaam gëm yàlla dana yokku ci topp yàlla, waaye nag dana wàññeeku ci mooy yàlla. al imaanu yazidu bi taati wa yanqusu bil maasiya. kon nit ki su fekkee li muy mooy yàlla day bari, loolu day dem ba wàññi ak gëm yàllam ba mu suufe lool. su boobaa nag suñ borom nee na summa qasat qulubukum min dhikrillah. su boobaa seen xol nag day daal di wow, commencé di dumoo yu tudd yàlla. waaye nag nit ki li muy gën di topp sunu borom tabaraka wa taala di jëfe ay ndigalam, ci la gëm yàllaam di gën di yokk di jëm ca kanam. day dem ba yëg ni moom mi ak gëm yàllaam yëg na lool. léegi nag su nit ki demee ba gëm yàlla am wàcc, saafara si gën a gaaw mooy mu daw delluwaat ci topp yàlla sunu borom tabaraka wa taala, ak di bari lu muy jàng alquranul karim, ak di bari lu muy jéggalu sunu borom tabaraka wa taala. topp yàlla gi nag dana tax ak gëm yàlla am gën a yokk jëm ca kanam. li yazdaadu imaanan maa imaanihim. su fekkee jàng alquran ji la nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ak saxaaba yi ni leen, nit ki day dana mooy yàlla di mooy yàlla xolam di am tomb bu ñuul. maanaam nit ki suy mooy yàlla dañu tomb ci xol bi benn tomb bu ñuul. lu muy gën di mooy yàlla rek ñuy tomb xol bi muy gën di ñuul. dana dem ba xol bi day ñuul kooku, su boobaa dara dootu ci mën a dugg ci lu baax. xol bi day xumaag. mooy li yàlla di wax ni kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksiboon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi laaj ko ni ko nit ki su demee ba xolam xumaag lan moo koy yeesalaat. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen jàng alquran moo koy yeesalaat. kon jàng alquran ji boo ko mënee gën a baril nga di ko baril, ndax incha allah mën na gën a yeesalaat xol bi, gën ko defaraat, delloowaat ko fa mu nekkoon. jéggulu sunu borom it tabaraka wa taala. yàlla nee na fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. yàlla nee na day leen jéggulu yàlla seen borom, ndax yàlla mooy kiy jéggale bàkkaar. te yàlla su jéggale nit ki ay bàkkaaram rek da ngay gis ni su boobaa seytaane da koy daw. su boobaa la ca des ci moom rek mooy di topp yàlla ak di bëgg yàlla. ba ci toppit maa ngi lay dénk ngay bari looy naafila lool. yonent yàlla sunu borom tabaraka wa taala nee na sama jaam bi day du dañ di ma bëgg a jege cig naafila. nit ki day bëgg a jege yàlla di ko awee ci naafila. yàlla nee na xatta uhibbahu, ba man ma bëggal ko sama bopp. yàlla nee na su ma bëggee jaam bi man maay doon ay loxoom, maay doon ay tànkam, maay doon ay bëtam. maanaam loxoom soo ko bëggee dégg ni yàlla moo koy doon, mooy sa loxo dootoo ci bëgg a def mukk lu dul lu neex yàlla. say tànk dootoo ci bëgg a def mukk lu dul lu neex yàlla. say bët dootoo ci bëgg a xool mukk lu dul lu neex yàlla. kon maa ngi lay dénk ngay bari looy naafila ci wàllu woor, ci wàllu julli, ci wàllu sarax. ndax jaamu yàlla gu ci nekk rek am na naafila boppam. julli naafila mooy di faral di def ay rakkaak yu mel noonu, qiyaamul layl lekk loolu. joxe azaka naafila mooy di saraxe ak di defi ndimbal te yàlla tax, lu mel noonu. woor la cay farata mooy ramadan. naafila ga mooy léegoo-leeg altine yaak alxames yaak fukki fan ak ñett ñeent juróom ak yu mel noonu. loolu moo cay naafila. kon su ko defee maa ngi lay dénk lu mel noonu di ko gën di baril, ànd ak di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu saxal sab xol ci topp yàlla. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan bari lool lu mu digal saxaaba yi ni leen dee leen ñaan allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala diinik. yàlla yow mi nga xam ne ay wëlbati xol yi, yàlla na nga saxal sunu xol ci topp yàlla. yonent bi bari woon lool lu mu ko doon fàttali saxaaba yi, ba saxaaba yi dem ba mujj ni ko yow xanaa da nga foog ne ñun dañuy bàyyi gëm yàlla gi nu jàpp. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen déedéet, ndax xolu jaam yi yépp mi ngi ci diggante ñaari baaraam yi sunu borom. da koy wëlbati nag saa yu ko neexee.
kon yéen ñaan leen yàlla mu saxal seen xol ci topp yàlla. kon dey ñaan gi am na ci solo lool di ñaan yàlla sunu borom mu gën laa saxal ci topp yàlla, gën laa won yoonu njub te wërsëgal la topp ci, waaye wan la yoonu neen te wërsëgal la wattandiku ko. yu mel noonu daal maa ngi la koy dénk di comme ni ma koy dénkee sama bopp. loolu rek moom moo ci nekk nag. yàlla sunu borom du jéppi kenn. nit ki su fekkee dafa dem ba commencé jaar ci mbooy gi, sunu borom du ko béccingal, du ko jéppi di ko sànni. saa yu jaam bi dawee wëlbati ko jéggalu sunu borom rek sunu borom dana ko jéggal. looloo tax yàlla subhanahu wa taala ni laa taqinatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. nit ki bul yaakaar ni mukk soo jéggaloo yàlla du la jéggal. nit ki bu mu yaakaar ni mukk ak gëm yàllam dana wàcc ba dootul mën a yéeg. déedéet, nit ki saa bu dawalee wuti sunu borom rek sunu borom dimbali ko. bi ci topp mooy maa ngi lay dénk góorgóorlu lool. yàlla nee na walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la maa almuhsinin. yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo góorgóorlu lool ngir bëgg ñoo am, yàlla mu ne danaa leen jàppale ba nu am ñu. góorgóorlu gi nag mooy fexe ba xam li la sunu borom digal nga di ko def, fexe ba di wattandiku tere sunu borom, fexe ba góorgóorlu di nangoo topp li yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle, waaye di wattandiku lool li mu tere. lu ko mooy rek sunu borom dalay dugal ci musiba yoo xam ne doo ci gaaw a génn. ndax yàlla nee na falyaxdari alladina yuxaalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. yàlla mu ne ñi nga xam ne dañuy wóoteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam nañu wattandikoo musiba gu rëy dal leen. musiba ga mooy lan? nekk ci bokkaale, nekk ci mooy yàlla, nekk ci lu naqari yàlla ba seenu gëm yàlla wàcc lool ba nga xam ne dootuñu tekki dara. te it ëllëg yawmal qiyaam mën na noo dajek mbugalu sunu borom, yàlla na nu ci yàlla musal. kon góorgóorlu di xool li la sunu borom digal am na ci solo di ko def, li la sunu borom tere nga di ko wattandiku. yonent bi alayhi salaatu wasalaam kadalika noonu rek mooy mbir mi. loolu daal laa lay dénk di la ko bàyyiloo xel incha allah. maa ngi ñaan subhanahu wa taala moom sunu borom mu boole nu saxal ci siraatal mustaqim. di ko ñaan mu may ñu wërsëg nu topp ko comme ni mu ko bëggee, toppee ko yonent ma alayhi salaatu wasalaam comme ni mu ko bëggee ba keroog nuy dajek moom. wallahu aalam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.